Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. Aleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ci teewaay bi ngeen teew ci liggéey Xelcom bi muy lu am solo loo xam ni war na jullit bu nekk mu di fi teew ndax sëñ Saliou la taxoon mu def ko dimbali jaam ñi ak dimbali jullit ñi rekk la waaw ndax du woon pour boppam ndax da ko sampoon ngir tarbiya ak tarqiya muy boole liggéey ak jaamu yàlla ak eggale nit ñi ci yàlla nit nag bu diglee lu baax jóge fi du tax ñu ba ko ndax ci ngay wane ni yow gëm nga ko te lam digge woon du fi jóg mukk sëñ Cheikh nag foofu la teg tànkam wàññiwu ko waaye da ko yokk ndax mënoon na fay jóge lépp sooxe ndax doone lii sama waajuroo ko defoon mënuma ko waaye da ngay topp lam doon def ba weesu ko boo ko mënta weesu ci baati ni dinga ko weesu ci saayir kon nag ñun ñi nga xam ni itam dañoo yaru ci keppaaru sëñ Saliou suñu warugar mooy saa bu jotee ñu woote ko képp koo xam ni ñooy sa bunt ci sëñ bi ñu ànd ci ak yow ñëw ci liggéey bi yàlla dogal nag daaru Sakkoor gi naka jekk fii la ñu sëñ Cheikh yebal léegi nag kilifa yi nga xam ni dañu aju ci sëñ bi te yaroo ci kër sëñ Saliou itam sëñ bi boole leen ne leen bu ngeen demee ànd leen ak sëñ Saliou muy ñoom sëñ Abdou Aziz Fall sëñ Bada Fall sëñ Moustapha Saliou Diouf muy waa ka sëñ Ablaye Fall Ndar yeeg waa ka sëñ Maam Saliou Fall ñoom ñëpp ñi ngi nii taxaw seen mbooloo ne fi kon àndandoo googu ñu àndandoo bokk benn pas-pas di yëkkateendoo di tegandoo dafa gën a ñoŋal liggéey bi waaw ndax sëñ Bada Fall moo nekk ne sol lu kii bi waaye teewut jàmbaar la ndax ñoom ñëpp bu jegee dinañ ma téléphoné ne ma sëñ bi ñu dem wëral la tool yi léegi ñu bokkandoo dal yi bokkandoo lépp kon nag maanaam lii sant yàlla la rek kenn yëgut tàngoor bi kenn yëgut coono bi kenn yëgut métit bi ndax xam nañ ni la ñuy fay moo ëpp lii te tàngaayu safara moo gën a métti lii te xam nañ ni sëñ Saliou mën na kanamam mën na gannaawam ndax am na bis donga yi di am lu ñu jote sëñ bi mel ni lu leen xaw a mere ba tuddee leen ñenn ñi ahlu café ñenn ñi mu tuddee leen ahlu ataaya fi mu toogee nag am kenn ci jëwriñ yu mag yi san wàcc na liggéey sëñ mët dem si bi mu ñëwee toog ak sëñ bi ci sëñ bi mi ngi ataaya waxu dara mu daal di ne ko sëñ bi da yaa fi gën a dongo sëñ Saliou ne ko mu waxaat ko ne ko sëñ bi da yaa fi gën a dongo mu ne ko bi mu ko waxee ñetteel sëñ bi ne ko merewuma leen de ndax bari nañu fi ñëw te benn fan ba ñuy yendoog man bu ñu génnee nee nañ seen defaru àddina ak àllaaxira la te loolu lu mën a nekk la kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen dëkk ak man di yendoog man di fanaan ak man di ma liggéeyal guddeeg bëccëg
kon loolu waxaale wu ma ko waaw kon nag sëñ Saliou cër bi mu am ci suñ borom bu nekkul woon sëñ Touba jax dana am cër bu ni toll ndax nangoo jaamu yàlla nang koo wéetal ak nangoo defal lu baax waaw kon nag ñun lii duñ ci tàyyi mukk waaw jërëjëf kon ñi fi ñëw daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen fii lépp loo xam ne sëñ bi fàgg woon na ko ngir ku fi ñëw mën ko am ñi ngi koy fasaaleel ñëpp di ko ñaanal ñëpp yàlla defal leen tawfeex ak taysir ak aafiya barke Cheikh Saal Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impact ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil